salaamaaleykum téléspectateur Pro by As cher internaute ñii seetaan di safoo Pro by As ñoo ngi leen nuyu kenn ku sa tur ak sa sant di nuyu bu baax a baax As sama beau frère Babacar Ba chaque màggal mu génn nee na màggal bu ci maay sañseel gis nga yëre bi simplicité waaw moom simplicité moom yëfam la waaw bon simplicité yëfam nee na ma grand père bul sonn bul tàyyi tàngaay maa la yàq doo dox di ñàkk doo sonn waaw te dara du la sonal tabaarakallah moo génn leen bu rafet bi moom ma ko jox ne ma jàll ko expert en couple by As ku ci bëgg rek boo mu wooyee rek fa tabaarakallah ma booy la ak moom sama xarit la sama beau frère la ni nga téye sama rakk neex na ma kontaan naa ci loolu waaw dëkkoo li si xaar noonu la ñuy téye jabar fa tabaarakallah noonu la ñuy téye jabar waaw di nuyu bu baax As ñii seetaan di safoo Pro by As waa femme chic groupe Facebook suñuy xarit lañu kontaan nañ si ñoom waa Télé Dakar groupe Facebook kontaan si ñoom waaye As Ismaïla Kambis mon frère waa groupe WhatsApp touche pas à ma sœur dañoo bokk liggéey bi ñuy def suñu lépp mooy fexe ménage yi jaar yoon jigéen ñi nekk si jàmm góor ñi nekk si jàmm loolu mooy suñu mission waa Pro by As loolu mooy mission waa groupe WhatsApp touche pas à ma sœur maa leen nuyu di leen siyaare di leen jox seen wàcc waay As di wax ni képp ku seetaan vidéo yi abonné ndax boo abonné Pro by As am na liggéey bu am solo bu ñuy def boo abonné soxlaatul ngay toog di xaar vidéo buñ dugal di nga jot notification boo jot notification bi ko ndax vidéo yu am solo lañ préparé pour dugal leen ko beneen bi As mooy ñi bëgg jàppale Pro by As ñoo bari ñi bëgg jàppale Pro by As ñoo bari chaque jour ñu ngi jot ay appel As yaa ngi jot maa ngi jot kontaan nañu ci yéen kontaan nañu suñu xol sedd na ndax di def dara ay di la seetaan di la woo pour jàppale la loolu amuñu seen fay waaye As dafa ni by As moo ma ni grand père ni bu lay jàppale day fekk mu njëkkee ci yow ku ñu jàppale di nga am récompense mooy def ay Lacoste Pro by As ñu ngi koy préparé ay t-shirt yi nga xam ne pour suñu fans yi la nañ koy defar pour yéen ci incha allah rabbi bientôt dina génn commande nañ ko dina génn pour fans Pro by As incha allah rabbi ñëpp daañ ci am beneen bi As may wax naan groupe WhatsApp bi ba tey demande yaa ngi ñëw moo tax jënd na beneen téléphone pour yéen waa Pro by As mi ngi bind numéro bi ngeen envoyé seen demande pour ñu dugal leen ci groupe WhatsApp yi waaye kuy envoyé demande As ne na nga bind sa tur boo koy envoyé message bindaale sa tur ndax mu xam la fa tabaarakallah loolu moo nekkoon information bi ñu andi groupe WhatsApp yi ñi demandé woon ñëpp nañ demandé waat parce que dañu am problème ak ay téléphones yeex yooyu As mi ngi dugal numéro bi numéro téléphone WhatsApp bi ngeen envoyé seen message mais kuy envoyé message am na dugal turam te ñuy bàyyi seen numéro téléphone yi ngeen di bind ci commentaire yi bàyyi leen seen numéro téléphone yi ngeen bind ci commentaire c'est pas sûr am na ku fi jëloon ay numéro jàmm ne man maay Pro by As fekk du moom am na benn waaye bu dañ ko li ci commentaire yi mu ne benn gel kaa ma dugal Pro by As fekk moom ñaaree dugal man ak As te numéro As yaa ngi affiché wu donc éviter leen di envoyer seen numéro par commentaire jëlee numéro téléphone bi ngeen envoyé seen numéro ñu dugal ci groupe WhatsApp bi parce que ñi fi waxtaan bu am njariñ ñi leen di sant di leen gërëm nag waa groupe WhatsApp bi 1 ba 5 soxna Mané Gueye su ma ko demee nit maa jigéenu groupe yëpp moom mu ngi ci groupe yëpp soxna Khadija bu Serigne Fallou nenn si madame Gueye su ma waxee Serigne Cheikh Bousso ci góor ñi moom Cheikh Bousso moom su ma ko waxee wax naa ñëpp fa tabarakallah moom daanaka mooy kilifa Pro by As sëñ Assane Mbow sëñ Oustaz Babacar Seck maa ngi nuyu di leen siyaare by As xam nu ñuy def danga may jox 17e épisode gis nañ di passé jox ma épisode 17 bi ma seetaan ko ñu seetaanandoo ko après ma joxe sama point de vue yéen ngeen joxe seen commentaire Pro by As grand-père expert en couple As. maa ngi génn léegi maa ngi ñëwaat. foo jëm Pape. fi ma jëm loo si laaj. man sa jabar maa la ko war a laaj moo tax ma laaj la ko. laajte bi nag ngay bàyyi. léegi à la dépense bi. nga yow tu m'énerves yow lan moo tax yow da ngay laaj rek man bugguma jigéen buy laajte waa yow. Pape dama la ko war a laaj looloo tax ma laaj la ko. li ngay dem di ko màndijee ci mbedd bi di ko naanee mënoo ko def sa biir. yow man ngay waxal.
ku ñëw daal du la gis. gis nga de. lii de sëy jaru ko dematoo xew natt kenn gisatu la dëj waxi noppi say nawle dañuy deele sax doo buuse mètre ak yaa li sëy jaru ko de natt baa ngi xam kañ nga fa gëj waaye yow li mbaa sa jàmm la. Marème lu may def ak pap kii yaa moo xoxi pap mu mel ni birike noonu kanamam ne xee yow ni nga mel dafa ñaaw ni ngay sëyee kenn sëyeetu ko nag yaa ngi jonga ma ba yàqu jonga ma ba énervé topp benn xale bu bu tekkiwul dara démb ak tay mandi naa mandi ba yàq àdduna nga toog ne dangay muñ noonu dangay sëy noonu bokk association maa lank bañ a tas fur la foo ko teg. temps pap amul problème Marème de tey bu ma ko bàyyee dem day gën a sànku. ndeysaan yow yaay changé pap balaa changé de di nga gaañu faatu fa yàllaaw ñu suul la barke téere maam yàlla pap du changé pap mii. nattu la rek. ah nattu la waaye nag doom nday ni ngay sëyee kii man day jóg man benn góor duma tàddeel pour nii rek bëgg maa rey nii rek taxaw xalaatuma ko man ku ma nar a tàddeel ma faxas la jàll jigéen dangay agressif ana mu di la dóor nga taxaw mbëkk tel mu toog yaa ko long yaa ko laaj sa xëy rek xajul ci moom ngay jaay manqué man sax loolu lépp dama fee andi xam nga ma bëggoon la ma la jotal nattal laa bëggoon nga jox ma ko ma dem am lu ma ci lijjanti am ma toogaay. léegi bàyyil pap bu ñëwee man dinaa gérer loolu amul benn problème après man ma jox la ko. ndeysaan kon ma may la ko rek ndax du la ko jox. dina ma ko jox Marème. yow kii yaa bàyyi ma yaa ngi mel ni kuy wax ak ku wérut. ma bëgg a toog di changer ba ak a sëy di jaay baax toogal sëyoo ngo foo jëm te doo toog. pap xanaa danga ma bëgg a toroxal samay kanamu nawle lii lan moo ko fi jaar yow xanaa yërëm moo ma bàyyi lu wax bu bëri bi yow léegi dangay wax rek te nga gaañoo sumeeku def la mën ñëwuma yow lan nga foog jabar kaw lal bi rek la yow léegi damay wax ngay wax léegi damay wax nga may tontu waxal sa fayda gi ma tuuru sa fula bi ma fule sa sak bi ma sàkki xeex nga ndax man ma jéppi la ay fan mbaayi la badan danga xeeroon ci ma bëggoon nga ma as lii daw na yaram
leen rek laay ñaan balaa maa wax dara damay ñaan li may ñaan ngeen may ma ko pour rendre hommage à la femme lii xale bu jigéen bi dund ñun ñëpp kenn ku ne si ñun boo ko dund am nga mbokk bu ko dund wala xarit bu ko dund wala dëkkandoo bu ko dund wala nga xam ko dund moo tax may def fekkente ni benn jigéen seetaan na ko rek sa yaram daw abonné Pro by As ngeen jël lien bi ngeen tasaare ko ci groupe WhatsApp yi jëleen lien bi ngeen tasaare ko ci groupe WhatsApp yi groupe Facebook ñu waxtaan ci def ci ay commentaires na si ñëpp jot waa groupe touche pas à ma sœur def leen ko thème Alikam bi ñun ak yéen ñoo bokk liggéey bi ñuy def lii sa domaine la ku seetaan Pro by As ku seetaan élément bi rek bu fekkee yëg nga li may yëg man wala fekkee te yërëm nga xale bu jigéen ci lu muy dund dama bëgg nga abonné Pro by As boo abonné pare jëlee lien bi nga tasaare ko ci groupe WhatsApp bi ngeen def ko thème di ci waxtaan ndax jigéen moo mérité wul lii est-ce que am na benn jigéen bu mérité rek di jooy ndax góor loolu ba dama bëgg ngeen tontu ma à vos commentaires amul benn jigéen bu mérité di jooy di mérité lii ñu lay dóor ki ba ndeyam ak baayam ñëw dëkkal la yow non seulement li nga nekk neexul ba pare nga def ci di ko dóor non as lii dafa daw lii te et puis dafa fréquent koñ boo dugg lii am na ñaar di ko fi dund wala ñett def nañ suñu investigation Pro by As ba xool gis nañ ni 20% population 20% ménages yi lii la ñuy dund violence faite aux femmes lenn rek violence la sa jëkkër di màndi kenn du la nawloo kenn du la respecté waxuñu màndi mu lay dóor muy ñaari violence yu si biir xoolal xale bu jigéen ñi xëy war a ndékki mënoo ndékki dañoo xam ne dëgg xëy bëgg ndékki mënuloo ndékki tiim li nga lekk mënuloo lekk da nga ne ba sa biir day dee doo tal lekk doo tal naan doo tal nelaw ndax yaa ngi xalaat tout le temps ba tey ci ko jigéen ki laa nekk lenn rek moo ko bàyyi ci kër gu muy sëy lenn ngoram da ngay génn nii ñëpp ne la bul génn ak moom bàyyi ko bëggu la nga jàpp naan dina baax ba mu takk la nga séego am moom ay doom non attends séparation baaxul ci xale loolu la ñuy dund nag da ngay seen amoon 3 doom muy màndi di la dóor suba ngoon guddeeg bëccëg nga naan nga jël sa xel naan dina changer mais jikko ak borom baax kañ lay changer kañ ñu jigéen ñoo war a yow kii mënul dem fenn xarit wax nañ ko mu jëm parce que mënutul dugg ci biir ay morom ñu koy xool loo jongoma boo amee jëkkër muy man dal dóor wañu mépp xam ko doo xaj fenn doo mën toog fenn doo mën nekk fenn parce que Sénégal ñu seen bët lañu ak seen làmmiñ di wax ndax ngay sañ si génn xool mu sañ si di génn jëkkër jaa ngi koy dóor tu mérites même pas non jigéen mérité wul lii jigéen moo mérité wul lii jigéen ak ni ko yàlla terale jigéen ak fa ko yàlla teg jigéen ak lu muy représente société bi mais lii baaxul ci moom nga war ko dund yow sa njaboot war a màggaale gis seen papa di man di dóor seen yaay amoon naa benn promotionnaire de classe dara am kers ñu dem këram bu ñu nekk groupe di ànd ndax lii la doon dund lii la doon dund papaam doon man di téye yaayam di ko dóor muy dund du jàng day toog classe absenté mais est-ce que ñu ngi xalaat conséquences yu mën a jur ak sa doom yow est-ce que lii jar na ko te chaque jour que jëfee ñi ñaa ngi koy dund jigéen ñaa ngi dund pire que ça ci biir kër yi di ko nëbb di sagal seen bu sutura seen bopp mais yenn sëy yi bañ a sëy moo gën boo waxee ñu la sa jëkkër ju bon jéggan sa far bu baax bi mais wax olof boobu ban façon wax la mais nekkal sa far bu baax bi mu dem naka mu nekk ba mu tàkkal sa mu nga nekk jëkkër ju lay dóor est-ce que wax jooju am na sens sa jëkkër ju bon jéggan sa far bu baax bi olof njaay dëkkaloo ci nopp gars yi nga dem ba yow sa boppi loolu moo ci nekk gars yi il faut qu'on arrête la femme mérite plus que ça jigéen daa soxla ku ko yërëm jigéen daa soxla ku ko bëgg jigéen daa soxla ku ko teral li jigéen soxlaa bëri parce que mooy dafa société ñaata góor ñooy yeewu di jéppi seen papa wala seen papa mënul am son parce que lii lañ doon gis seen papa ba pare sax non seulement duñ ko jéppi mais dañuy dem ba yaakaar am na ay góor ñu yaam dañu yaakaar lii mooy àdduna mandi dóor sa yaay mandi dóor sa jabar parce que sa papa doon mandi dóor sa yaay nga màgg ak moom doo am éducation doo xam savoir vivre doo xam dara pour yow loolu mooy àdduna parce que aussi xale parent bu sa yaay sa papa sa yaay bu la yaree ci lii nii ngay mel ma ñëw ci ko góor ki
ku góor ki moom leen rek laa koy wax mooy ca la mu nekk du responsabilité naan sàngara du responsabilité waaye jabar responsabilité la responsabilité bi gën a rëy ci responsabilité yi mooy soxna moo tax bu yow ma xiyaamee yàlla sunu borom dina laaj nan nga sàmmee woon sa njaboot mooy soxna mais sa jabar jigéen gënu ko sa ndey gënu ko sa rakk bu jigéen gënu ko sa mag bu jigéen gënu ko wala ko la moo tax nga takk koo pare di ko def chaque jour ngay xëy def lu ko nit di xeebe heure bu xëyee def lu ko nit di xeebe lu tax loolu lu tax chaque jour ngay jël di ko toroxal lu moo tax loolu la femme ne mérite pas ça la femme ne mérite pas ça as man noo comment laay def ci loolu nañ bàyyi téléspectateurs yi joxe seen point de vue ah seen commentaire laay xaar pour mën a tourner beneen épisode biy ñëw ndax man amatuma lu ma ciy wax ci côté boobu noonu juste pour dire que as loolu moo nekk 17e épisode bi di wax rek ni Pro by As est à votre service li may wax rek laay tëjee chaque instant ku seetaan vidéo bi abonné boo abonné tasaare lien bi def ko ci groupe WhatsApp bi ñu waxtaanee lii ndax am na solo trop na si ñëpp jot tabaarakallah As grand-père en ko Pro by As seen xarit expert en couple